ñu borom tabaraka wa taala junjug ñaareel gi dafa junj jëm ci amuk sallallahu alayhi wa sallama junjug ñetteel gi dafa junj jëm ci lépp lu am lu dul yàlla ak yonent bi jële na ci sallallahu alayhi wa sallama mu gëñ ne man Muhammad jële naa ci Jibril Jibril gëñ ne jële naa ci Mikaayil Mikaayil gëñ ne jële naa ci Israfil Asrafil gëñ ne jële naa ci sama borom tabaraka wa taala mu waxanteeg man ne ma Asrafil ma ne ko ma wuyu ko mu ne ma gëñ naa ci sama tedd nga ak sama màgg nga ak sama tab ak sama teraanga ne képp koo xam ne kii boole nga bismillahi rahmani rahim yi jàng ko benn yoon ba mu àgg nga toffle ko benn yoon na ngeen seede yéen samay malaaka ne képp ko def loolu jéggal naa ko bakkaaram nangul naa ko ay yiwam baal naa ko ay ñaawteefam duma lakk lammiñam ca safara danaa ko musal ci mbugarum safara danaa ko musal ci mbugarum bés penc danaa ko musal ci tiit bu màgg ma dana dajeeg man jëkk lambiyaa yi ak awliyaa wu mboole seen ne inna al qawma sallallahu taala alayhi wa sallam mooy waxati ne dana aw nit la yubaasu alayhim al adabu sama borom dana fa mbugal yebal ko ci ñoom xatman mbugal moo xam ne mu war a wàcc la te itam maqdiyan muy loo xam ne li sama borom dogal na ko fa yaxruju sabiyun benn xaleel génn min silyaanihim ci seeni gone fa yaqra'u mu jàng min kitaabillahi ci téeri yàlla bi mu jàng ca fatihatal kitaabi fa yarfa'u allahu yàlla yëkkati anhum al'adaba bi dalika 40 sanatan sama borom delloo mbugal ma diiru ñeen fukki at ndax xale ba dem nga mu dem ca dara ya naan ba siin mi mara liif laam hal safa fa ida qaala almuallimu lissabiyi sëriñ ba su waxee xale ba ne ko waxal baasin mi mara wala bismillahi rahmani rahim sama borom tabaraka wa taala dana ko bindal ak dañ ca safara bindal ko xale ba ak ñaari wajuram nee na bismillahi rahmani rahim arbau kalimatin wa dunubu arbaatu anwain dunubu lleyli wannahaari wa dunubu sirri walalaniyati faman qaalaha ala imanin wa ixlaasin wa safain gafara allahu lahu al anwaa al arbaa min aldunubi ne baatu bismillahi rahmani rahim ñeent la bismillahi rahmani rahimi muy ñeenti baat bakkaar ñeent la bakkaar bi nga xam ne da nga ko def ci guddi wala nga def ko ci bëccëg wala nga def ko ci lu nëbb wala nga def ko ci lu feeñ soo ko jàngee ànd ak xol ànd ak gëm yàlla akuk sellal ak wéetal ko akuk baaxal sama borom ne bakkaar yi xeeti yi bakkaar yi ñeent yooyu yëpp dana la ko jéggal imam Sha'rani radiyallahu taala anhu nee na Xaalid ibnu al-Walid xaasara qawma min al-kuffaari fi xisnin lahum fa qaalu atazumu anna diina al-islaami xaqun mu ne leen waawaaw ñu ne ko fa arina ayatan li naslama na nga ñu war lu ñu mën a tegtaloo pour ñu mën a gëm fa qaala ahmilu summa al-qaatila na ngeen ma dem wutali benn posan boo xam ne bii du am sax benn seconde ci képp koo xam ne kii def nga ko ci ñam lekk ko wala nga macc ko wala nga won na ko wala nga def ko ci lu def yi naan ko ngeen yenu ko andil ma léegi ñu daal di dem seeti façon boo xam ne bii moo gën a màgg ci seen façon yi ci booba jamono fa ataw bihi ñu dikkeel ko fa axadahu mu daal di ko ne cas wa qaala bismillahi rahmani rahimi ne ko secc naan loru ko defu ko dara ñu ne ko ci dëgg-dëgg hada huwa diinul xaqi kon nag ñun ñëpp aslam naa jamian ñun ñëpp tuub nañu baatu bismillahi rahmani rahimi li tax ñu ne mbooleem téere yi yëpp ñu ngi ci biir alquran yëpp soo ko dajalee mi ngi ci biir fatiha yëpp soo ko dajalee mi ngi ci tomb boobule ci baau bismillahi rahmani rahimi anna alkutuba almunazzalata min alsamai ila al ardi 104 suhufin téere yi nga xam ne sama borom wàcce ne ko nekk na téeméeri téere ak ñeenti téere yonti yàlla Shiisa wàcce nañ ci moom fanweeri téere yonti yàlla Ibrahima yonti yàlla Shiisa wàcce nañ ci moom juróom benn fukki téere yonti yàlla Ibrahima wàcce nañ ci moom fanweeri téere ak téere yonti yàlla Muusa njëkk tawreet ne fukk la booleeg tawreet ak linjiil ak zaboor ak furqaan muy suñu téere muy téere bu tedd bi di alquran téeméeri téere yooyu le ak ñett yépp
ñu ngi ci biir ba mi ngi ci biir alquran ak téere yooyu la ak la mu lamb moom ci boppam alquran yëpp a ngi ci bismillah fatiha yooyu yëpp a ngi ci baawu bismillahi rahmani rahim yëpp lamb na leen. am na benn waay boo xam ne bi dafa kàccooroon lool am jabar ju baax ju bëgg yàlla ju am diine di def rek lu muy def ne bismillahi rahmani rahim waa ji ne sama jabar ji daal moom la jël lu muy def rek dana ne bismillahi rahmani salaw dana ko saay tey de dal di fab lëf dénk ko ndaw sa ubbi waxandeem def dénkaane ba ca biir waaja dox ca suuf yootaan waxande wa tijji ko sàcc la mu ko dénkoon toog ba mu yàgg mu ne ko ana la ma la dénkoon mu ne ko mi ngi ci waxande bi ndaw sa dal di fab mu ne ko andil ma ko ndaw sa fab caabeem dem ba ca waxande wa sukk ne dugal caabi ji ne bismillahi rahmani rahim ndeke waaja ba mu fabee lëf ko daf ko sànni ca dex ga jën wann ko sama borom tabaraka wa taala fabaat lëf ko ca biiru jën wa delloosi ko ca biir waxande wa ba waaje ba ndaw se ne bismillahi rahmani rahim ne cas ëmb ba ne jëkkër jëm mi ngi nii mu ubbi ko fekk muy moom mu ne ko ca dëgg yaa nekk ci dëgg bismillahi rahmani rahim daal lu ma deeti def dana ko ca wax boole ñu borom tabaraka